di lay yobante suñu nuyo nuyo nak nuyo askanu Sénégal yépp la nuyo suñu président Bachir sante ko nak gërëm ko ndax moy président bu ñëk bu dem Touba subi fa dal lolu nak ñu naw ko ku téral suñu kilifa ñu yëk ko bu baax kon nak mu demat Touba mu demat Tiwaon kon pour ñun duggu na kër bu ne surtout nak mu fekk fo xamni dara dara mu dafa xew bu len mo fa ñëk ñew muy suñu di ñola bu baba ci ko ci sante lool di ko ci kër di sante monsieur le premier ministre waye nak bo bëgg waxtaan ak mom li ci ñëk moy nga fexé ma am ko ñaw sax mom lool la bëgg ndax li ma ko bëgg wax mom da fay xay sama xarit la té daf may déglu lu bari waye dégg duma ko jot té bëgg na waxtaan ak mom lu ko yalla dénk duma lay tor da dal na ko tamato def wala da soxla na di len sante di len gërëm ci seenu jambar ak seenu taxaway ak seenu nguur benen ñu wolu le am ngeen lu kenn amul premier tour opposition gagné pouvoir qui est le nek yomul de qui est le nek lolu yakar bu reuy la xam nga man lima wouti lak nit ni man kuma sagalay gëna contane ki mané jërëjëf wallahi lolu lama yalla bind kuma saga wax na ma deg lu nek ci mom la wax waye bari na ku leen jere jox te wul kuma bañ won ma ni deg ma bañ damay contane do fen do nafiq waye bari na ku leen beug na la tay da ngeen am responsabilité bu reuy bo xamni kenn musul am responsabilité bu mel nonu fi Sénégal premier tour 54% lolu boko amé waro nelaw waro lek bu souf waro gëm sa bop waro tej sa bunt te yena ngi gor gor lu way tej ngeen sen bunt kenn mu na egg ci yeen te dafa am solo ñuy jokko